bismillah fini agara ya Allah sawi baqa abin bifika ya Allah. Bismillah mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. ñu ngi leen di nuyu yéen suñu mbokk internet yi fi ngeen baaxoo nuyu ci Kër Niang TV di leen dalalaat suñu émission bu mag bii ñu tuddee ko kaddu kilifa yi tey ñu ngi ciy dalal suñu xarit suñu soppi suñu sëriñ Sidi Niang ñuy ànd nag ci waxtaan wi suñu Modou Seck ci kanam xam naa da ngeen ko ci dégg incha allah sëñ bi ñu buñ bëggoon a xam ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare te di la dalal ci suñu émission bi ñu tuddee ko kaddu mag ñun buñ bëggoon a xam suñu Sidi Niang ci gàttal rek ci jaar-jaaram ci gani àdduna boo ñu ko bëggoon a tënkal ci gàtt la ñuy wax sëñ bi. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim salaatu wa salaam ala asrafil mursaliin maa ngi di nuyu bu baax di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké ñaan yàlla yàggal ko te may ko wér moom njabootu sëñ Tuubaa yëpp di nuyu sëñ Mame Balla Niang ak njabootu sëñ Modou Fadiama Niang yëpp di nuyu tamit sëñ Xarit Niang ak sëñ Mame Kébé Niang ak njabootu sëñ Ndekk Awa Balla Niang yëpp di ñaan yàlla yàggal leen fi te may leen wér. waaw ñun ñu ngi gane àdduna fii ci Kër Niang fii fi lañu def lépp génn nañ jàng alxuraan waaye dañuy yàgguñ ci àll bi lool ñu bisiwaat fi la ñuy yeggatee jàngee fi alxuraan yaroo fi màggee fi ba tey yàlla dogal bi waaw fii nit nag du mën a wax ak juddoom lépp ak it jaar-jaaram lépp du ko mën a wax waaye daal genn àdduna gi moom fii la ci Kër Niang ci kër sëñ Ndekk Awa Balla Niang. waaw kon ñu dugg ci waxtaan bi sëñ bi ginnaaw bi ñu waxee jaar-jaar bi ci tënk lu am solo ndax wattu alxuraan rek doy na jaar-jaar ñu fas yéene woon a xam ci doxalin ni daara ji nga alxuraan jooju nga wax ñu nekk ñu xam la ci bu baax di ci yëngu ñu sëñ bu ñu déggee ñu naan sëñ Sidi ndax sëñ Sidi moom lan moo waral nit ñi saa bu ñuy tuddee sëñ Sidi liñ ci njëkk teg mooy ak a jaaroon ci ay jafe-jafe ak a njëkkee woon jafe-jafe ndax jafe-jafe yooyu lañ bëggoon a xam maanaam nan la demee woon noonu ba tax nit ñi itam di faral di xalaat ci yow loolu rek maanaam saa bu ñu waxee ñu ne sëñ Sidi jafe-jafe yooyu dafa jaar ci jafe-jafe dafa jaar. laaj nga ma ci lu ma sawoon nag muy alxuraan ñun suñ lépp alxuraan ndax yàlla dafa dogal man bi may jàng alxuraan ma dem ci sëñ bu Xaadir ànd ak sama benn mag ñuy wax sëñ Saliou Niang yàlla na ko yàlla yëral génn na àdduna bi ñu demee sëñ bu Xaadir bi daal ni ñuy boobu ñu nekk ay xale yu ndaw mun na yow noo tudd ñu ne ko Sidi mu ne waaw Sidi Muxtaar lañ ko tuddee mooy naar bi daal ñu ngi sëñ Fallu waaw daal ni ma loo bëgg ma ne ko kaamil bu ma jàng alxuraan laa bëgg mu woo ko ñuy wax si Moussa Bousso ñu ko nag andi kaamil muy kaamilu naar bii tey mu jox ko ko sëñ bi jël ko ci loxoom jox ma ko bi ma ko joxee ba ma génn nii mu ne ma kaay ma ñëw mun nañ ko dellu si waat la waaw bi ma waxee loolu bi ñu génnee ma wax sama mag bi ma àndaloon Sall ni ko man de insha allah dinaa fas naa yéene bind kaamil ca sëñ bi ñu laa koy jox ma ne ko li ma ne na ko dellu si waat loolu la ca it ma ne ko man su ma yàlla dimbalee ba ma mokkal alxuraan ba bind kaamil du ma liggéey leen lu jàngale alxuraan foofa it yàlla dimbale waat ñu bi nga xamante ni yàlla dimbale ba bind kaamil sëñ Modou Niang yàlla doon ay daaram man ak moom ak sëñ Maam Thierno ñu ànd ñëw te xam nga neewoon naa man su ma dimbalee ba mu bindee kaamil du ma liggéey leen lu jàngale alxuraan biñ ñëwee ñu jox ko kaamil bi sëñ bi daal di koy xool Maam Thierno yi dund la sëñ Modou génn na àdduna daal di xool daal di ma li may digal mooy boo demee def ko jàng ca di ko jàngal te fekk man boobu loolu moo nekkoon ci man ci loolu dégg nga de ci lañ sose daara ji xam naa bu ma laajee tamit ci di sos daara ji ak ñi daara ji doxe yëpp it danañ ci ñëw moom it waaye loolu daal mooy cosaan bi ci li dëkk
waaw mu mel ni loolu aw yoon la ak tegtal la tey ba tey wàccoo ci alxuraanu karim bi nga ko mokkalee wala fi amoon yéene bind ko ñëw yót ko si Abdou Khadre fas yéene ko taxawwaat ñu gis daara ji doxee ni ak ni ñuy doxee macha allah nga dugal ci sa loxo bu baax ndax yaa ngi yëg sa bopp ci ne état bi mi ngi ciy dugal loxoom wala lii lépp daara ji doxee ci sa mën-mënu bopp nga koy defee voilà. waaw alhamdulilah laaj nga tamit lu am solo ndax it comme ni daara ji doxee doxee dafa mat a xam ndax li ci jëkk mooy ñi fi nekk ñëpp fi la ñu féete fi la ñuy xéwloo añ fi la ñuy xéwloo reer fi la ñuy xéwloo ligg te kenn du ci yalwaan li may wax it Abdou Seck nga koy dégg amul kenn nit ku ciy fay koo xam ne sa mbokk mi ngi jël ñaari dërëm di ma ko jox bu weer dee jàngalekat yi lu mat juróom ñi ngi fi juróom yooyu fi nekk kenn ku ci ne bu weer dee dañ lay fay amul tamit togg yoo xam ne dañ koy ber di ko beral dongo yi ak togg yoo xam ne mooy toggi sëñ bi xéwal ñëpp benn xéwal la rek ñun ñëpp ay dongo lañ ñun ñëpp ñoo ko bokk jàngalekat yi ñi nga xam ne ñoo fi ne kenn ku ci ne bu weer dee am na loo xam ni gàdduñ la ko di la ko jox nit tamit mbooloo fu mu nekk du ñàkk léeg-léeg ay xeeti feebar yooyu am ko feebar yooyu bu amee ñun nii ginnaaw yàlla ñoo ko gàddu di jënd suñu ordonnance di ci def yor seen dund yor seen kodd yor seen lépp ci kàttanu yàlla te yàlla moo ñu ko kàttanal ci barke Xaadimu Rasuul waaye nag benn aide buy jógee ci état di fi ñëw moom wax dëgg yàlla amu ci. macha allah asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen nuyu bu baax di leen gërëm Samba ñu ngi lay delloo nuyu di nuyu sëriñ bu baax di ko ziar sëñ Sidi man xam naa sama laaj sax day tombanteeg li nga doon jubloo wax sànq mooy lu sos daara ji sosin wi nan la demee ak ban année lañ ko sos ak bi ngeen koy sos ban taxawaay ngeen amoon ba sos daara ji. daara ji maa ngi ko sos ci 1989 ci comme li ma la wax man ba may jàng alxuraan la façon yéene ni du ma liggéey lenn du jàngale alxuraan boobu maa ngi fii ci kër sama mag ji di sëñ Maam Thierno mbaar sax amuñu ko ci garab boobu léegi si bu duggee ci kër gi garab ga ba tey ma nga fa laa daan toog ñoom gone yi ma daan jàngal yëpp tey ñi ay sëñ daara lañ ñi ay borom yi soxna lañ ma nekk fa ak ñoom di nab na bi waaw di ca nab na bi ngir bëgg dama ko bëgg waaw ndaxte maanaam kenn forcé wu ma ni ma jàngal jël alxuraan sama bëgg-bëgg bopp la ma bëgg comme la wax léegi tamit su ma neexoon nit ma ni kuy jàngale ku ñëw da ngay fay nangam ak nangam ndaxte loolu dara nekku ci ñu ñaa ngi koy def ca wàññiwul dara tamit te taxul nga ma fay sax bu ñu ko doon fayeeku alxuraan te mun koo fay waaye tamit li tax ma def ko ci fayeeku ma yàlla xéwalal na ma ca li ma yàlla xéwalal nga xam ni sëñ Tuubaa ca maamee lu jógee ba si ñun kon ca sëñ bi li mu bëgg ci dëkkam bi li fi gën a bëgg mooy ku ko fi jàngale alxuraan te loolu moo ko def ci suñu maam ba mu ñëw si ñun kon nag nuñ koo fay waaye nag war nañoo doon góor delloo ko njukkal loolu moo tax mu sos daara. lan moo tax kenn du fay ci daara ji sëriñ bi da nga jubloo def ngir yàlla li wajjee lay taala wala maanaam da nga jàpp ne nit ñi ñoo néew doole moo tax nga ñàkk leen a fayeeku. déedéet am na ñu fi ne ñoo xam ne boo leen doon fayeeku mën nañu waaye man ma bëggut a fayeeku. loolu ni fayeeku it dafa aay. ñu fayeeku li wax dëgg yàlla yoon la ñu fayeeku. te xam ne ñi fayeeku sax kenn mënu leen a fay. kon ndongo li leen dundal fu muy bàyyi ko. moom kay nag foofu. est-ce que xam naa daal. c'est que ci yàlla lay bàyyi ko. ndaxte wax dëgg yàlla. buñ la waxoon tey li ñuy dundee rek. nga xam ne maanaam du lu ma mën a liggéey ma. waaye nag yàlla mi tax ma koy defit yàlla mooy xéewalal. ba wax dëgg yàlla amu ci benn jafe-jafe. waaw ci góob danañ ko ci am na. ci ñàkk jafe-jafe yooyu macha allah. yàlla gën a xeeb doon ndax amaan nga benn idée wu xalaat yaatal daara ji mu nekkaat beneen. waaw ñu ngi koy yaatal bu baax. ndax tey sanc nañ dëkk. ci Saloum boo xam ne ñu ngi ko tuddee Touba Niagnène. tey foofu boo demee def naa fa daara. yóbbu ko sëñ daara di ko fay. ñuy tërbiyee di jàng di jàngale. di jàng alxuraan di jàng xasida te kenn yelwaaniwul. Poroxaan dëkku Maam Jaara Buso sama sëriñ def naa fa kër bu mag. sama taaw sëñ Fallu fa laa ko yóbbu. def naa fa daara. moom it def fa ay tool. teg ko fa doo ngay moom it kenn du yelwaan ñuy jàng di liggéey di tërbiye
waaw te loolu lépp ci daara ji la sosoo kon mi ngi yaatu ban gis-gis nga am ci ñi nga xam ne dañoo yor daara ba pare seen daara dañuy yalwaan wala ñu yor ay internat ñaari pàcc yooyu ñii di yalwaan ñii di yor internat ban gis-gis nga am ci ñaari daara yooyu li ma ci am gis-gis mooy ñi nga xam dañoo yor daara ñi yalwaan gëm naa ni gënulu say daara ya loolu ñi nga xam ne ñooy waajuri xale yi ñoo ci war a jàpp wala ñi nga xam ne yàlla def nañu am doole wala état jàppale leen waaye gëm naa ni ku jóg di jàngale ci alxuraan rek boo sañoon wala ensuite ña ngay jàngal kenn du ca yalwaan ndax man xam naa li ne ci man nii mën na ci sëñ daara yëpp xëy na nag doole moo yëmut waaye kenn ku ci ne même ñi nga xam ne ñi ngi yor internat sax wala ensuite am na ñoo xam suñ ko mënoon duñ fayeeku kenn benn dërëm dañ koy def waaye tamit dafa doon yoon it nag nit ki mu gàddu dara ci doomam waaye jël sa doom rek sànni ko fa def ndax man am na ñoo xam ne fii seen bàyyi bañ ko fa indee di fi gëj a jaar yaay dugal néegu góor yaay wut ay yéen loolu dafa métti loolu moo tax fayeeku mooy dëgg sëñ bi dañoo di fay kuréel yu sos daara yi ci nga bokk nga ci benn mooy lu demee ne ay rabia ak yu demee noonu am nga kuréel goo ci bokk rabita bi bokk naa ci seen taxawaay ban gis-gis nga ci am waaw moom day ci par rapport ak état bi ak ñu ne dañuy xeex daara dañuy tëj daara ubbi daara yu demee noonu yàlla moom ànd naa ci rabita bi bokk naa ci waaye nag li ci ëpp ci seeni réunion seeni kii Omar mi nga xam ne moo yor daara ji moom mu ëpp lu mu ciy def waaw moom mu gën a xam ci ñoom seeni dox yi nag li nga xam ci ne moom lañuy kii waaye nag bokk nañ ci moom am na laaj boo xam daa mel ne Samba laaj na ko may juróo ci tontu la moo tax nit yi gën a jàpp ci yow tàmbalikaay bu metti la moo tax à chaque fois nit yi boo dee waxtaan ñoom sëñ si danaan sëñ si ba muy door dafa mettoon ba muy door daa mettoon ba yàlla fekk si ko tey waaw xam nga àdduna kenn mënut a xëy am li nga bëgg maanaam da cee ñëpp rek kenn ku ne boo xoolee ba ngay door surtout ngay door lu baax foog yàlla dana la nattu ba xam li ngay def ni dëgg la ci yow wala du dëgg ci yow bu ko defee ne bu la nattoo nag bu mettee rek mën ngaa daw te boo dawee rek la nga ci bëgg mënu ko ci am loolu moo tax njëlbéen nga bu mel ni ñu doon niru lu métti daal te ñu boobu méttiwutoon ci ñu nit te tamit booba la muy niru lu métti defuñ ko woon pour ni dañ ci am dara pour yooyu déedéet dañ ko doon def ngir yàlla rek waaw gëm ko ca ba léegi tamit ci loolu lañ nekk di ko def ngir yàlla ca gëm ko yi rek ca xam ne taxul ñu mën a fay seen ci bopp macha allah Samba nga baal ma bala ñoo jeexal ci daara dafa am benn laaj boo xam ne bëggoon naa kaa laaj dama mës a ñëw ci kër gi benn jour ànd fekk sama benn mag bi ñu ñëwee ñu ni sëñ bi neen ngeen jàll suñu ñëw ba ci biir daara ji fekk la nga toog ci suuf donc nga yëpp ñëw wër leen maam jegale jegaante boo xam daanaka ñu ngi lay laal nii nga toog yor alliwa ji def naa da nga leen doon toppal lan nga jublu ci jekk googu nga xam ne jongay jege na ko ñëw sëcc ci yow ba ñoom ñëpp kenn ku ne wër la noonu ak fi ñu toog seen tilimaay ak yëpp lan moo waral loolu lan nga jublu ci loolu li ma ci gën a jublu ñoom sëñ daara yi laa am lu ma leen ciy jàngal ndax nit ki boo koy jàngal wuru laa ragal yenn ragal wuru la soxot ci moom fi ne xale da nga ko jàngal yóbbu façon fit boo xam ne loo maa def ci moom daal waaye nag boo ko ñemelee sa bopp am na looy doxale sa diggante ak moom ba dana la ragal dégg nga ca loo bëgg ci moom mën nga cee def ca doon ay dóor dégg nga ca loolu mooy di jëkk dañ ko ñaaree laat maanaam gone moo ma neex man fe na toog ci seen biir ñu tilim noonu léeg-léeg sax damay toog ñuy léeba dégg nga ñii di ma fe na am tur yoo xam sax ñoom lañ ma ko tuddee nga xam moom lañ may wooyee may dàqante ñoom am ñoo xam am tur yoo xam guddi fii laay toog ñoom ñëpp ñu wër ma maa ngi kii léebal waxal léebal ca teew fi ne ku ma ci ni nàngam lu ma la wax nga daw def ko fe na dañ maa rus sax am na ñoo xam su ma leen bettoon fi ne ñu def erreur dara rek dañuy rus am naa fi benn xale ndeysaan Dakar la dëkk mu feebar fi feebar bu metti si buur am sama benn xarit bu fi ñëw di dellu Dakar ma wax ko ni ko na ma ko yóbbaale ñu koy wax Baye Saliou Diaw mi ngi ci daara ji ba léegi ma ne ko na ma ko yóbbaale ci ay bokkam ndax comme ma possible da ngaa war a jege say bopp ndax noonu laay faral di def boo tanee ñibbi si waat xale bi yéeg ci oto bi rek di jooy sëñ bi di jooy yoo xam ni kii nga kii ni ko mbaadu yaram chauffeur bi ku ko doon yóbbu déedéet ni ko mbaadu yaram yi mooy metti moo tax mu ni ko déet mu ni ko sëñ bi may wan ginnaaw di dem daal man ma mën a xam ni ko daal su ma sañoon man da ma fi bàyyi rek su may dee tamit dee rek nguur si jàpp ci loxoom wàcc indi ko moom di jooy ma ne waa lii lan la mu ma sëñ bi gone gi déggal li mu wax ma ne ko muñ ma daal nee na moom bu sañoon fii lay faatoo ci yow waaye du la woon ginnaaw di dem moo tax muy jooy kenn man mi dama ni kit di jooy nga xam ne kon ñoom it li may def ci ñoom marqué na leen waaw macha allah ñaareel ba fi ne nii tamit bala maa tëj foofu fi ne ñoom doon yi seen bu fi ne defal nañu ab daayira ñoom
xam nga sëñ daara kenn ku ne xam ne ab dongaam da ko daan bañ waaye ñoom defal nañ ma daayira boo xam ne chaque alxames tey fii ne boo demee ñee ci kaw dégg bi ñëw ku am sa ñaar dërëm joxe ku am sa juróom joxe dégg ngeen at ma jot ñu yëkkati ko di ma ko jébal mu doon loo xam ne at bu ma ko jébalee damay jooyee sëñ ndax kontaan xam ne ñii bis buñ doonee mag luñ am duñ ma jofaat loolu mën nañ ci seere sëñ Modou ndax fekk nañ fi gone ay yoon ñuy def daayira ñu laaj leen ko ñu waree ne ñoom seen sëriñ la ñuy defal daayira loolu nag jafe na ci ndax ñun nitu daara lañ xam nañ li ci xew ginnaaw bi ñu weesul ci kii ñu dikk ci mbiru jamono bi si noo gisee réew mi ni muy doxee nii ak xale yi seen comportement yi léegi nga xamante ni ginnaaw yow ci alxuraan nga yëngu ak ci jàngal ci tarbiya ni war ngaa tiit xanaa ci jamono ji nii muy doxee nii waaw jamono daal moom ni ma ko gisee fi ne man nga xam ne ñun amuñu droit di joxe ndigal ndax ñun mooy dañoo tënk ci ndigal mooy benn baat ci baat bi tey ki ko yor mooy xalifa général des mourides bu dee fii ci kër ñan ki ko yor mooy suñu xalifa bi waaye li ma xam daal ci jamono yi mooy jamonoy noppi la jamonoy toog la jamonoy def loo mën la jamonoy wax loo xam la bu ko defee daal mën ngaa mucc ak it di dund ci kilifteef waaw ak maandu ak doxal yooyu man bu ñu ko defee rek lu ñu bëgg mën nañ ko am non par rapport boobu bëggoon a méngale ma léegi jamono yi nga xamante ne xale yi ñuy doxee ni wàttuwaay yi ñuy doxee ni ak jamono yi bu njëkk ni ñu daan doxee ak mag ñi ndax du amul ak coppiku bu ma ko waaw xam naa li nga wax waaye loolu tamit fii nii nga newoon ci mag ñi ba tey moo fi nekk Sëñ Tuubaa moom jataayam caaxaan du ko toog ci caaxaan mayu ko képp koo xam nii rek yaa ngi toog jataay Sëñ Tuubaa xam ne ku ko mate nga kon tey kii nga xam ne moo fi nekk mu Sëñ Muntaxaa li war képp koo xam ne ab taalibe mooy tënku ci ginnaawam rek lu mu digle ñu def ko lu mu tere ñu bàyyi ku ko def loo bëgg doon ko am te tamit ñi nga xam ne seen maam dafa gàddaayoon ànd ak Sëñ Tuubaa kenn du ci jàdd ci ndigal loolu waaw man de foofu laa nekk te itam képp koo xam ne yaakaar nga ne foofu la ñu ndigal nga nekk xam naa manifestation yi amoon Touba peut-être mën nga ci wax benn sa gis-gis bi nga am na ko ndax mi ngi fi doog di am bi mooy bu njëkk ñu gis ay manifestation yi am Touba waa Touba di ko def ban gis-gis nga am ci loolu ak coow li nga xam seen lépp juróon na ko waaw boo yooyu mënoo ci bañ a dugg rek xam nga sooy ñu bàyyi ko noonu waaw d'accord léegi sëñ bi nag mën nga ñoo wax sa gis-gis ci ñenn ñi jàpp ni état day xeex daara waaw loolu tamit maanaam mën naa am waaw mën naa ñàkk waaye ndax man moom sama daal moom duggantuwut ak état moom wax dëgg ndax état deful ci dara da nga jàpp ñu duggante ak état ñoo def lu état di leen xeexee man fi ne sax ñu duggante état foofu mënuñ duggantee sax waaw maanaam xaw ma dëgg-dëgg yi état nu muy doxalee ak daara yeeg yooyu wax dëgg yàlla foofu ko daal moom daal li nga xam man mooy sama daara ji nii ak ni nga xam ni man moom laay doxee daal waaw d'accord da nga ñëw ci question bi jëm ci wàllum diggante moom ak nitu àdduna yi ak ñi nga xamante ne amaan nañu relation peut-être simple ci loolu laa bëggoon a ñëw sax sëñ Modou dama bëggoon a laaj ñi nga xamante ni ñun ñu dëkk yow ñuy gis ni ñu def ñëw nitu àdduna yi di am yaakaar ci yow di ñëw ci yow nga gis ne lan moo la gën a marqué ci loolu nit ki jógee dëkk ba dëkk réew ba réew di ñëw ba yegg si sëñ si bi jóg rek te yàlla tax ñu jëm Sëñ Tuubaa yi loolu lan la lay def waaw loolu moom yaakaar la te dafa doon yaakaar yu yàgg yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko def ci pàcc bi def ko ci borom pàcc bi muy Cheikh Ahmadou Fadiama Niang nga xam tey képp koo xam ni moo la jur wala nga sotti ci moom rek am nga cër booba ca moom doonul ni ñun dong la xëy na am na lu ñu ci yàlla cërale waaye ñu nag suñu mag yi fi nekk suñu rakk suñu doomam ñëpp kenn ko ne am nga ci cër yaakaar jooju nag lu Sëñ Tuubaa def la ndax nee nañ moom mu ngi génn àdduna 1921 xaw ma 23 ma kon loolu yàgg la moo jut Sëñ Tuubaa te tamit wàllu gu mel noonu moom sëñ bi moom sëñ Modou Fadiama Sëñ Tuubaa daana yabal ay nit ci moom mu di leen defal lu mel noonu ngir di ko wane moom sëñ Modou Fadiama waaye jugee tamit fu ne la àdduna daan jóge di ñëw fii di leen fekk si loolu itam tey moo dox tey ba egsi si ñun ñu yaakaar si ñun li ñuy wax ñaan ñaan it li ñu koy defee duñ ci wax lu ñu xamul mooy duñ ci ndamu duñ ci dogu duñ ci laaj damay wax ni ñëpp ak may dégg amul kenn kuy ñëw fii man la sas naa la nangam amul kenn kuy ñëw it ma dogal la ne na nangam day am amul kenn kuy ñëw it dégg nga de ma ndamu ni maa tax nga am nangam waaye nag yaakaar jooju nga xam Sëñ Tuubaa moo ko fi def defal ko ci sama maam ku ñëw ñu ñaanal la ca loola boo demee rek yàlla saafara loolu moo tax nit ñi di fi ñëw
te it ñu jàpp ni mi ngi bëgg a yàgg te bu fekkoon ni ay tàppale la wala ñu dugal ci lu ci bokk tamit nit ñi yeewu nañ nit ñi bu seen tànk sëggee taalibe yi seenu kër sëgg rawatina nit adduna yi ku ci ñëw benn yoon mënoo ko lu leer la nga ko ñaanal gisu ko wala nga jéem koo nax wala nga jéem koo kii nit kenn du ko nax ñaari yoon moo tax maanaam ñaan moom noonu lañ ci yëngutoo duñ ci ndamu duñ ci dogu duñ ci laaj lépp lu ma jox nit addee Sëñ Tuubaa laa lay wax lu ci amit nga xam ne yàlla la lu ci amuti nga xam ne ñun ñoo juum waaye yàlla mën na lépp waaw loolu kii na waaye bu bànnee amee naxar day am ñoo moom loolu tuuti li ñu bëggoon a laaj si xam naa dana tiis ci mu expliqué ko waaye danañ ko ci laaj mooy 2009 dañu gis ne danga amoon benn sa daayira dafa defoon soog bu xaw a metti nga daj ci lu ne ci xaalis ci taxawu leen looloo yegg si ba ci ñun kon mënuñoo taxaw jotaay bi toll nii te laajuñ la ci noonu nan nga yëgee woon loolu bu dalee ci sa kaw maanaam keroog bis boobu doon na loo xam ne dama métti waaye nag ma sant ci yàlla bu wér sant ci Sëñ Tuubaa ndax bis boo xam ne li mu def ëpp na juróom-ñetti fukki nit ay gone ay jigéen ay xale mu këpp yàlla baaxee la dimbale la benn bakkan rutu ci loolu sant yàlla la tax ma jóg it def ca na ma ca doxe nit ñaa ma ciy sant waaye wutuñu cee sant ndax am góor dafa war a gore ndax ki nga xam ne dafa bàyyi ñëpp ànd ak yow ñëw bind ci sa daayira màggal si ñëw sa kër ju xëy tàggu la di dem am jafe-jafe nga tëdd fa nga tëdd di nelaw nungu woo faa dem jàddu ba nga jógee tamit ñëw bu ca yàlla baaxee ne la am nga loo leen jàppalee waaye la yàlla baaxee nga war leen caa jàppale ci Sëñ Tuubaa tax mooy leen ca te dañ koy war a sant yàlla ndax tey bu fekkoon ni dafa neex yàlla boo ñëwee doo fekk benn bakkan ñëpp mën nañoo faatu wala ñu bari faatu te loolu lépp amu ci kon nag wàllu faj maa yooyu yow nag boo mënul lépp lañ ca mën def ko loolu moo tax ñu taxaw ci taxawaay bu rafet boobu waaw sant ci yàlla bu wér a wér Samba nga baal ma rek fi nga jógee sànq laa jëm sax yenn personnalité yi nga xam si ñoo ñëw fii di la seet si relation bi ni muy demee xamante bi day nekk loo xamante ni ñoom ñoo ñëw sàkku si ko yow ngir xamante ñëw nga tegtal leen ba ñëw egsi ci kër gi wala dafa am yeneen nit yoo xamante ni ñoom ñooy jaar ci ginnaaw di leen indi ko ni Sëñ Sidi bu ngeen demee mën na leen ñaanal comme gis nañ fi ñu demee ni ay nit yu mag ci Sénégal ñoo xam dañ fiy faral di ñëw fii ci kër gi lan moo tax ñoom ñëpp sax buñ amee jafe-jafe rek ci yow la ñuy ñëw si ak nan ngay fexe ba leen ni accueillir fii waaw mooy dama la waxoon rek ca tàmbali ba lu fi Sëñ Tuubaa def la mu jaar ci maam yi ñëw ci ñoom ñu koy xëñ am na ci ñoo xam ni yàlla mooy def seen xame am na ñoo xam ne dañ lay boole ñoom ndax nit ki mun leen a dox ci mbedd bi rek xamante waaw dañ lay boole ñoom da ngay comme ma xamante ak Samba gis ni lii lu leer la dëgg la mu wax la ko nga ñëw yow it gis ni lii lu leer la dëgg la nga wax ko keneen mooy li ma la waxoon ne dëgg moom mooy li wér bu so tolloon ni bën bënu puso yi jàpp ni ñu dañoo ne ci dëgg waaye ku ne ci dëgg laa bu toll nii bën bënu puso yi day wër ba daj àdduna sépp waaye lu doonu dëgg moom bu réer ba daj àdduna sépp day mutu seew ba toll ni bën bënu puso loolu mooy sëñ bi ndax am nga loola métti ci réew mi ah waaw am naa lu métti moom comme lu demee nag ni réew mi doxee daal laa jubloo wax daal fii daal moom li ma bëggoon daal mooy ñu def ko mooy yokk yar beeg teggi nii rek te tamit yóbbu xale yi ñu dem jàngi alxuraan jàng seen diine dégg nga de jàngi seen diine ba xam ko dégg nga de am yar am teggin am worma lu jëm ci wàllum état beeg tolluwaay askan wi nag waaw dégg nga de waaw état moom mën mu cee wax dara ñoom wax dëgg yàlla waaw ndaxte moom it am naa ci ay xarit am naa ci ay yëpp waaye tamit bu doonuñu ay politiciens te tamit kenn ku ne dafa mën a seq yow ñu ko lijjanti rek ci loo xam bokk ci ay domaine mën naa cee wax daal moo tax moom du ma leen tudd du ma ci wax d'accord kon sëñ bi ñoo ngi lay sant di leen balaa ñu tëj jotaay bi sax ñu fàttali ne am na yoo xamante ni xam naa moom xamu ci woon lu bari wala yëgul na yëg nañ ko yu baax yu muy def yoo xamante ni fële ci Saloum nga xamante ni ñenn ñi jàkk yoo xam ne moo leen wutale rajo ak ñi nga xamante ni moo leen di wutal ay machine wal ngir ñu mën a am social ngir mën a jariñ seen bopp ñu ngi gërëm di la sant di rafetlu loolu ci acte boobu ak waxtaan bi ñu yaatal bi ñu yaatal ñu ngi leen di sant di la gërëm di leen jox ran ñu bàyyi ko mu tàgg naa tamit ma koy sant moom sëñ Mor sëñ Modou bi ak kiyam bi Kër Ñang TV Kër Ñang TV bi ndax moom dañoo bokk ci fànn yëpp ci côté waajuru góor côté waajuru jigéen mu doon xale boo xam ne ku jëm fenn la doon nit ku am maanaam ndax li mu taxawal ni tuddi ko Kër Ñang TV sagu Kër Ñang yëpp la
maanaam sant nañ la ci gërëm nañ la ci. boo gisee sax ma nangu cee génn ni. waaw baaxoo ko di génn ci ay cité ki dëgg dëgg ay télé ci ay rajo. dëgg man du sama mbir. waaye nag comme da ngaa doon suñu jàmbaat. ñu bokk yëf yi. wax dëgg yàlla boo demee ba taxaw lu toll nii. war nañ cee mën a taxaw wàcc. ñu ngi lay ñaanal ci barkeb sa maam. ci def suñu yaakaar tey Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. ba nga bëgg mu yegg ko. yàlla xam yàlla na ko yàlla yeggal. waaw ñu ngi fedd du suñu kóllëre ak yow. ak suñu jàpp ak suñu téye. waaw sàmm mii ak maamam sëñ Ali Mene Lo ak suñu maam benn la ñëw. waajuram sëñ Bay Lo ak suñu waajur. maam tamit kóllëre boobu lay doxal. jëm fi fenn foo xam ni bu fëggee duñ ko ubbi. muy nitu alxuraan moom it di sama mbokkum sëñ daara. kon daal tey man it wax dëgg yàlla bis la boo xam ne bis bu rëy ci man la. bis la boo xam ne bis bu ma am mbégte la. maa ngi leen di ñaanal li ngeen bëgg yéen a ko xam. yàlla nañu ko yàlla defal. jërëjëf sàmm nga may ma rek xam sëñ bi li mu wax tamit lu am solo la mënuñu koy ñàkk bañ a apprécier tamit ndaxte wax dëgg yàlla sax oyof moo waral lii nii lépp ndax ñun mooy wax ji ñu dégg à chaque fois rek sëñ si di ko oyof la loolu sax moo ñu may que ñu ñeme ñëw ñaan la interview yi tey nga nangul ñu ko ñu wax la ko rek nga ne amul benn jafe-jafe saa su ngeen ko bëggee ak nu ngeen ko bëggee ñëw leen loolu nekk na lu kawe su ñun loo xam ne seen wax dëgg yàlla ñu ngi ciy bëgg baax di leen ci sant te di ñaan rek nga gën a dolli ñaan ci kër gi incha allah. jërëjëf sëñ Modou jërëjëf sëñ bi ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox rendez-vous ci beneen émission ci kàddu kilifa yi ci beneen invité أدار يا الله سعيد قاعد بفيك يا الله